maa ngi tudd Pape Sané ñun lañ bloqué fii si sud du Maroc bi donc bientôt 3 mois ñu ngi fii di xaar frontière yu ubbiwul mais camion marocain yaa ngi romb di dem Sénégal ñun camion lañ yor comme ñoom te je crois même produit la ñuy yeb am na ñu fi yeb ay denrées alimentaires ay légumes ak yooyu di ko yóbbu Sénégal Mali mais am na ñi nga xamante ne tamit ñoom li ñuy yeb la ñuy yeb rek quoi ay produits yi nga xamante ne nit ñi dañ koy soxla waaw ñun bagage yi ñu yor pour kii bi la woon pour Korité bi la woon avant Korité lañ fi ñëw ñu jàpp ñu fi ñu bloqué ñu fii ñu nekk fii ba léegi Korité presque def nañ fi 3 mois suñu bagage yi presque ñu ngi yàqu yàgg nañ fii nous sommes de différentes nationalités ay sénégalais maliens guinéens ivoiriens burkinabé donc sonn nañ trop waaw ñaan nañ dimbal fu nekk woo nañ ambassadeur woo nañ consulat woo nañ ñëpp vraiment amuñu benn solution te suñ sañoon ñu dimbale ñu ngi ñaan Macky Sall ñu ngi ñaan président Macky Sall mu dimbale doomam yi ñun Sénégal lañ bokk Sénégal lañ am donc nekk ci àll bi di toog di xaar xamoo kañ ngay ñëw sa njaboot nekk fa ñu nekk ci conditions yi métti kon loolu moom dafa métti quoi dafa métti waaw ku nekk da nga ko xool sa bopp dañu war a dimbali ndax dañ fi yàgg voilà loolu la quoi. Mettez-vous à genoux là. Venez là. Vas-y. Laissez-le. C'est du racisme. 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 C'est du sonn nañ fi yàgg nañ fi sa nag gouvernement bi bàyyi ñu dem quoi yàgg nañ fi trop waaw dañuy jàpp président autorité Sénégal bu leen ñëpp ay africain lañ am ay ivoirien malien sénégalais ñëpp ñoo fi nekk ñu ñaan yàlla ñoom ñu dimbale dem Sénégal parce que yàgg nañ fi ñu yor ay njaboot comme ñëpp vraiment métti na trop waaw dimbal daal la ñuy ñaan autorité yi dimbale parce que tam gars yi dañ nekk di forcer waaw ñu ngi forcer li moo xew quoi li moo xew depuis suba li moo xew fii waaw ok merci. C'est lui qui veut parler.